musna ma ngi rappel musna waxtana nit mon way tay amna fele keur wax ma fu sori bon fu sori ci ñun quoi naka way fofu mom ah baxna de alhamdullah way fofu sori na de mon boy bo xamone ni may sante yalla man ke silan non xam nga lan lay wax sante yalla mon boy fo bo fa nekké amatul ay suba teel nit yeela kon grando ki sonna ci doma may luma de, bon do may ben potu tiep deng nga mom lumuy daw du jamaju salam mom lumuy daw moy kuko feug fajar wala kuko feug suba nek s'il te plaît do ma may ben potu tiep wala tutuli te faté nañ né yalla day abalé yalla dalay jox xol noko gérer boko gérer bokk ka nit ñi mom dalay gëna taxaw té loolu dafa am solo nit du da ngay am rek bew am ño xamné dañuy am pourtant biñi avant ñuy am seen kër lañ nekkon seen kër pap lañu nekkon di xatal fofu légui dañuy am liggéey rek dem outil ji appartement bo leen waxé li tax nga joggé sa kër yaay wala kër sa pap ñono fofu dafa xat amna histoire bu mel non buñ ma raconté ko xamné mom yalla dafa def mu am liggéey avant mu am liggéey ci kër papam la nekkon mu am liggéey rek genn waxuma dafa am jabar de am liggéey la wax rek genn kër gi papam ne ko ah pourtant mënon nga tok fi rek xamna nga gëna mëna jappalé xol noy défé ba nga mëna tabaxal sa bop kër naka no papa graw fi xam comme dafa commencé xat rek motax ma genn papam ne ko ah dafa xat anaka wa baxna aduna de mom bo démé ba nga xamné mëna to nek fenn mom mo gën nga li gën moy nga outil ji fenen papam wax ko lolu mu dem di ligue yaay nak xam ñu ne yalla mom atuma ma mën na nangulama la joxon ñu dem ba ci biir amatul ligue après ñu amatul ligue xam day jafé pour chaque mois nga génné lo fay sa location parce que location dafa cher mu déllu wat kër papam nak dit kay fi dafa xat ba légui ni gis nga faté na demb non dafa ñaka job sax pour faté demb parce que bimu amé mom faté won na ko fat bon non aduna une fois ñu jappalante bi nga amé nga wara gëna mëna jappalé ñi parce que bëss dina ñëw xeyna yow bo ñaké ñi nga doon jappalé du ñak ci ñi muy bëré ño xamné ñëpp alal mo taxo ñu top la du ñak ay ben yo xamné ngor mo tax ñu top la bon nañu gëna gorgolu ci lolu buñu amé alal jëm ko bokkante nit ñi surtout suñuy famille dañuy fatale ko suñu famille suñu papa suñu yaay des fois da ngay am nan way pa dafa bari wax way wala mère bi dafa bari wax bul faté lool pourtant ñom téréwul dan nañ reuy sen bop ndax yow sen dom donc nañu bayyi xel ci lool am alal bu mu tax nga bew alal ji bëss dina ñew ñu laaj nan nga ko doon dépenser donc luñu am nañ ko bokka suñu famille kuñu gis ne ki war nañ ko mëna jappalé ñu jappalé ko té yalla rek ka tax parce que nit fi di nga gis ko xamné ni dang kay wat daf lay wax ngir yalla may ma nangam nga tang xam lu ko doko sa jox té pourtant bu néwon ngir yalla bu non ngir sa papa wala tuddé sa papa wala say mam nga yëkëti jox ko wala bu don sa bu tuddé sa sëriñ nga jox ko waxuma waro ñu tuddé sa sëriñ nga jox ko mais exemple la té pourtant buñu la tuddalé yalla mané way ñu way ci dafa ñak fay dafa dem liggéey wala no ay door la c'est vrai que nak bari na ño xamné dafa bari ñuy door ba tax légui kenn nangotul kenn bon ñu bari bëggatuñu di joxé ndax ay door kat mais dafa am lu am solo bu ñu joxé nañu xamné yalla tax ñuy jox té sa fay ñu am ci tiyaba jox yalla bi nit bo joxé da nga jox té yalla rek tax té sa fay yow au moins bu la koku non fayul yalla fay la nga xamne dang ci am bonus nga xamne nak bu la koku faye yalla fay la day gëna bari donc nañu baye xel ci lolu mbokk tay histoire tay bi lolu won mangi xaar ci yewit seen commentaire ak seen idée ngeen def ko ci commentaire bi rang muy gaaw non lay demé.